asalaamaaleykum mbokk internet suñu people mbégte contentement la ñuy am saay su ne comme niñ koy defee wax dëgg neex yàlla ñu génn ci weekend bu gudd ñu génn ci weekend boo xam ne dafa gudd prolongé ba ci lundi bi lu bari xew fi wax dëgg neex yàlla dafay baax bu lundi jotee wala mardi bu jotee ndax pare yenn saa yi sax lundi day bokk ci weekend waaw borom ñaareel xam nañ ci dara ñu jàkkaarloog suma waa ji borom dëkk bi moom mooy Dall Ndakaaru ndax Dall jàpp naa ne ku ne koy sol si dëkk bi pare yenn saa yi sax Waly Diawala sol ay dàll soxna ay dara. Diomaye day sol dàll. Aja Sonko day sol dàll. micro bi waaw. Waly day sol dàll. ak kan kilifa diine dañuy sol dàll. waaw suñu borom rek moo dul sol dàll ci li ma yaakaar. ate ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet suñu people. maa ngi nuyu waa Sénégal di nuyu ñëpp ñi seetaan suñu people. di jaale Sénégal di jaale Fatou Guewel sama yaay. surtout ndeysaan Thierno Thierno xalam. nit ku baax sama grand. ku baaxoon. nit ku disponible woon ci Fatou Guewel lañ ko xamee mais ñëpp lay daan xalamal maa ngi koy jaale ay mbokkam. di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana yàlla fay ko xolom bu rafet. parce que Thierno dafa am grand cœur. ci barke Serigne Saliou Mbacké. di nuyu sama wasila Serigne Sidi Kabu Jolof. waaw jóge na Jolof mi ngi fi waaw pël baa ngi fi waaw ku yàlla baaxal. koo xam ne xalimaam du laal suuf. barke Serigne Saliou Serigne Sidi Ka maa ngi lay nuyu. waa ji moom daa bëri couleur nag. léegi wax dëgg neex fa yàlla sa weekend. waaw weekend bi. waaw neex na. weekend bi neex na parce que. micro bi waaw. parce que qu'est-ce que j'ai fait. waaw mais tamit da ngay aj sa micro Fall doo gan. waaw banaana laay lekk. weekend bi neex na. puisque rek am problème. weekend bi neex na lool parce que c'est que man dama xaw a yor xelu dîner quoi fàtte naa sax li ma def ci weekend bi ak Serigne Saliou weekend bi la laa def. ok weekend maa ngi woon sama benn kër yaay Adja Aram Fall invité woon ma weekend. waaw waxuma loolu yow xam nga bu ma nee weekend xam nga li ma lay wax. lu xew démb li xew si dëkk bi yow xam nga ni dëkk bi demee duñ fi nekk di waxtaan di kaf di foo di ree. dañu wax li xew si dëkk bi. démb loon Kazu Rajab am na ñoo xam ne dañ doon puuka rew waxal ci loolu ñii rey ay bëy ñii rey ay xar ñii rey ay nag ñii rey ay gileem. ki ci suuf ñu ne moom moo gañe sax ndax déko moo gën a rafet ki ci kaw ñu ne moom dañ kaa gañe ndax ñi ñëwoon foofu yëpp ay gone lañ ndax banlieue bi moo bëri ay nit rek. non mais attends Serigne Fallou. waaw surtout. ku nekk ak ni nga ko koy santé. am na ñu rey gëléem. am ñu rey nag. am ñu rey xar. am ñu rey ginaar. alaaji loolu xam nañ ko. am ñu rey bëy gis nga bu dee rey. kenn ku ci nekk na nga santé Serigne Fallou. kenn ku ci nekk am nga droit santé Serigne Fallou. mais démb benn concurrence moo am ci réew mi ba ñëpp xam ne benn concurrence moo am ci réew mi. bañ na ko sax ba site internet yi sax dañ ci doon concurrence kii mooy njëkk a dugal vidéo kii mooy njëkk a dugal vidéo. concurrence mooy diggante Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra. yow xam nga ni mu demee. ñëwal nag ci kaa bi ñëwal ci kaa bi. waaw mais Mame Ndiaye Savon. micro bi dama ko tournel tuuti rek suñu people di feeñ gars yi di ko gis waaw. Mame Ndiaye Savon. mais noonu la sentir santé Serigne Fallou. na ko santé noonu. Mamy Cobra na mu sentiree sant Serigne Fallou. na ko santé noonu wala du noonu yow seytaane yii du ko ma wax looti loo xam ni parce que cybercriminalité ray ba ñuy dem de. déedéet demoo cyber mais tamit kenn ku ne am na ci xalaatam jàpp naa ne bu rafet pour wax ko. comprendre nga. gis nañ ne ñun ñëpp dañuy sant Serigne Fallou. ndax kookoy wax dëgg neex fa yàlla nag moom mooy lakal fadlu yaa muxtaaru. comprendre nga kooku dañ kaa war a sant. yàlla def ne xew am kenn ku ne ak ni nga koy interpréter am ñoo xam ne dañoo def concurrence seen diggante am ñoo xam ne defuñu concurrence mais tamit kii baas fii kii baas fee ay site internet wuyu la fii ay sinapeur wuyu la fii ay site internet ñëw fii ay sinapeur ñëw fii mais boobaa tamit dafa am lu muy nduróol. non attends Mame Ndiaye Savon bu soxna Linguère Saliou dafa xamante ak ay sinapeur parce que liggéeyam moo tax Mamy Cobra xamante ak milieu bi parce que liggéeyam moo tax. waa ñun nag ku ci man démb dew ma woon fenn dew ma ci Mamy Cobra dew ma ci fële Mame Ndiaye Savon. bien vrai que sama xarit soxna Linguère Saliou. moom dem na. mais man dew ma parce que waaw dama doon màggal neneen beneen façon màggal laa doon màggal man. fi ma nekkoon. mais dama ni soxna Linguère Mame Ndiaye Savon. loolu mu màggalee pourtant man gisuma ci dara de xanaa benn affaire bu ndaw rek boo xam ne rafetlu moo ko bu dee am na. ñu ne Zal Mbaye da doon xuloo ci biir démb. da doon xuloo loolu laa dégg. dégg nga ci am. waaw dama ko dégg bu fekkee Zal Mbaye da doon xuloo
ak communicateurs yi. démb fële nga xam ni mooy Pikine ci Mame Ndiaye Savon. loolu rafetul parce que du xew du ngénte. du live du direct du lu ñuy jaay. Serigne Fallou la ñuy sant. comprendre nga donc Mame Ndiaye Savon. toj na Pikine. Mamy Cobra toj na Thiès benn dëkk ñaari gaar. voilà quoi man gisuma ci lu dansant. mais est-ce que tamit fa la waroon yem jotul woon ñoom ñëpp ñu dem Ndindi dem kër Sëñ Fallu bu nekk Touba wala ñu dem Ndindi. ñoom ñëpp wax dëgg neex fa yàlla ñu defee ko fa santale Sëñ Fallu bisam bi. waaw gënut woon maanaam kenn ku ne toog sa kër di rey gëléem ak ki nag ba ñenn ñiy jàppee ko puukare est-ce que du loolu tamit. waa mais xam nga tey jii nii. Mame Ndiaye Savon. bu demoon fi nga xamante ni mooy Touba. day garaaw trop parce que li am Pikine démb. xajul Touba. ah déet lu am Pikine lan moo am Pikine lu xajul Touba démb. mooy comme ni nga ko waxee ni puukare. ba amoon Pikine. démb. kon Pikine puukare wu moo fa amoon. mais yaa ko wax yaa ni puukare man dama ne la. waaw ñenn ñi dañu ne man sama wax doo ko yàq dama ne la. waaw ñenn ñi dañu ne bay concurrencé bay jël photo Mamy Cobra di taf jël ko photo Mame Ndiaye di taf. mais loolu xajul Touba. dëgg la. loolu. xajul Touba. dëgg la Nabou Bathily. Déco Rasoul pourtant dem na Touba. màggali. mais kenn yëgu ko. waaw parce que kaay ma wax la nag. kaay nag. mais moom laa lay wax léegi moo tax ma ne la ñi nga xam ne ñu ngi defal yàlla mais est-ce que ñooñu soxla nañ ki wax seen wax. déedéet maanaam ki leen di filmer wala di sinap wala di wane. Seydina Mouhamed ñi nga xamante ni ñoom ñoo màggal démb. biir Touba. comme suuf la toll. biir Touba laa la wax. mais amul woon ay. ndax gis naa fa sa waay. kan gis naa fa Alsane Mbaye. waaw ba muy wax sax bay wax ak Baye Karim naan ko. waaw moom ñaanalal Fallou. waaw mooy Fallou mi nga xam ne dañ kaa arrêté. waaw Alsane Mbaye. moom taalibe Cheikh Abdou Karim la. Baye Fall la borom maqaarim axlaaq Chéri Mané Mbaye Baye Fall la jox na ma paas ci màggal gi. ba nga sédd ma. yaa may dégg. weekend bee gudd. waaw yaa may dégg. donc puukare amul Touba. Touba màggal la fa am. mais nag ñii. peut-être seen màggal xaw na rax tuuti showbiz. waaw c'est normal ndax ñoom. ay nit showbiz waaw ay nit showbiz lañ quoi xam nga dañu wax ne dëgg quoi. tey jii nii Mame Ndiaye Savon ñaata site internet la xam. bari na yoo xam ne ñi ngi doon préparé Mame Ndiaye bu demee Touba ñu fekk ko fa. Mame Ndiaye ku intelligente la. xam na ni bu demoon Touba Baye Fall yi dinañ réagir. parce que Zal Mbaye làmmiñam bu rëy xajul Touba. da ngay lancé défi. non lancé mais Zal Mbaye ku ne xam dafa rëy làmmiñ. xajul Touba. mbaar bu la tontoo di nga ko dékku rek. non anyway man garaawul comprendre nga. Zal Mbaye xajul biir Touba ak làmmiñam bu rëy. comprendre nga kii Bongo mu tuddati. Babacar Bongo. bon moom sax tane na mais moom. sama waay la de kooku moom sama. waaw sa waay la mais maanaam Mame Ndiaye. feu bi mu àndaloon. loolu bu demoon Touba. day xaw a jéggi màggal. moo tax mu def ko Pikine parce que moom moo toll noonu. mais nu gisee daluk Mamy Cobra démb dal gi ba ci discours am sax ba ci waxam muy wax ju am importance ba ne man de wax dëgg neex fa yàlla réseau dañ cee nekk nii rek yi fa àdduna la. waaye bu ma sañoon tey du ma ci nekk. mais mënu ma see ñàkk nekk ndax ay nit a ci nekk ñoo xam ne dañ maa bëgg lool. waaw te saa bu ma yeewoo dañuy xaar sama vidéo ngir ma bëggal leen waaye réseau moo nekk loo xam ne day yàq àdduna nit. waaw dëgg la nu gisee loolu réseaux sociaux. ci boo ko nangoo mu yàq sa àdduna. mais Mamy Cobra aussi mi ngi waxtaan ak ay mag. waaw. Mamy Cobra. moo la gën a xam ne mi ngi waxtaan ak ay kilifa. moo tax mu dalee noonu ndax audience bi mu am. ndax dem sant na yaayam ba yaayam di jooy sax wax dëgg neex a yàlla. Mamy Cobra lu mu am ay mbokkam la. yaayam la elle n'est pas vulgaire. non. mais ak li mu fi wax lépp ak moom Mame Ndiaye bañ fi toog di wax ay waxut jàppal sa yaa def lii wak maa jàppale génn de. non business dañuy show ni showbiz business dina toll foo xamante ni dañuy ŋañante mais bu jeexee jeex na. mais Mamy Cobra. mi ngi waxtaan ak ay mag. moo tax démb. boo xoolee beneen Mamy Cobra nga gis. waaw ndax démb beneen façon kàddu bu ko ñëpp di nawee la andi.
te en plus Mamy Cobra gars yi dañ ko naw ndax keroog ci live bu Kaliphone Sall ba mu ne tey bu ñu pare woon pour jubóo ko moom moo Mame Ndiaye Savon nii pare na pour jubóo Mame Ndiaye bañ ko woowee ci live bi ba muy waxtaan mu ne duñu woo Mamy Cobra ci live bi waaw non ndax tamit ndax Mamy dafa ne man dinaa ko def ngir jëmmi Serigne Fallou mi nga xam ne moom la ñu bokk mais Mame Ndiaye dafa ne moom du def loo xam ne nekkul ci moom di jubóo koo xam ne wax dëgg neex yàlla bëggul jubóo Mame Ndiaye Mamy Cobra gëmal sa bopp man maa lay wax man Daalu Ndakaaru démb di am na ko may segu 10 millions moom nga jubóog Mame Ndiaye nga ñàkk jubóog Mame Ndiaye dara Mame Ndiaye bu la meree dara wax dëgg moom cherché wul sax pour jubóog moom non MD non si dama lay expliquer nga gën a comprendre moom cherché wul sax pour jubóog moom juste que Kaliphone moo leen bëggoon jubóole Kaliphone seytaane la Kaliphone yoonam nekkul ci loolu Kaliphone yoonam nekkul ci loolu Mame Ndiaye Savon bu xuloog Mamy Cobra bu xuloog Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra yaayam liggéey na Mame Ndiaye yaayam liggéey na yàlla ba muy bind Mamy Cobra tàggul Mame Ndiaye yàlla ba muy bind Mame Ndiaye tàggul Mamy Cobra nit da ngay gëm sa bopp nga dem ndax xanaa nga dem sax ànd ak soxna Linguère Saliou sax parce que soxna Linguère ma wax la benn secret barki Seydina Mouhamed alaaji yow nag xam nga secret la mooy suñu problème wala moo ñuy boole li ngay tudd soxna Linguère Saliou dafa bari te nangoo maa boole ak soxna Linguère Saliou parce que soxna Linguère Saliou moo mën Mame Ndiaye moo mën Mamy Cobra ba pare dafa force tranquille la musuma gis ku mel noonu ci àddina mën lu bare ba pare def tekk waa léegi nit yooyu dañ maa neex bu ñu tëjee parenthèse boobu noonu nag dañuy dem ci ndaj dëbb gi muy mariage bi nga xam ne yéen a bañoon ne du am wax dëgg neex fa yàlla ba mu leer ma ne man sax leer na ma ne am na ñoo xam ne dañoo far kaabee te yow ci ñu far ci jàpp soxna si jot a génne yow si nga bokk waaw loolu moom da nga kaa fësal mu leer nañ maa ko wax yow Diarra Vaz mooy mooy sama xarit ndax yaa ko def waaw sama xarit la Diarra Vaz sama xarit la parce que lu tax mu nekk sama xarit mooy gis nga la ma la waxoon ku ñeewul sa aawa du la may ñaareel mariage bi am na de waaw non yow lii mariage la pour yow lii c'est du show lii ay kilifa ñoo ko tax Diarra Vaz moo dàq xale bi benn man maay wax man yaayu Matar Diop suba teel moo dàq xale bi benn ñaar Diarra Vaz xol bi dafay yaatu ñett Diarra Vaz mën naa joxe ñam amee ñeent non danga may déglu la moo la leer ne booy bi mënul loolu tamit daal man doo fi nekk di défendre Diarra Vaz mel ni man non danga may déglu Diarra Vaz moom ci boppam dafa muñal Bass Thioung xam nga ñun ñu nekk showbiz parfois dañuy faral di def ki nga xamante ni moom nga départal ndool bi ngay lal mat laa bu coiffeuse nga lal rek da ngay xooli leneen loolu baaxul mag la ko jik waru ko bàyyi am na jigéen ñoo xam ne si njiit laay lañu Diarra Vaz bi muy seeg Bass Thioung xoolal ci diggante boobu Bass Thioung ban état la toll Diarra Vaz bi mu génnee ci Bass Thioung xoolal Bass Thioung diggante bii ci lan la nekk bu fekkee COP 21 ba muy wax da doon fees de non mais entre ñaata la entre ñaata la da doon fees del de waa entre ñaata la dégguma entre COP 21 ay entre ñaata table 50 000 saa di ko remplir ñun ñoo doon couvrir événement xam na wuy ma man mosuma bëgg a wax ci moom Thioune parce que suñu rap maa ngi moom mooy loolu neexaw ñu franchement mais yow Bass mayu la fii 10 000 francs non yow kii wuy ma gis nga man kenn mënu maa jënd ci xaalis man mais Bass may na la 10 000 francs man est-ce que may la mais est-ce que may la est-ce que may la Bass joxu la fi 10 000 francs da nga xam 10 000 lan la dañ leen boole woon xaalis bi wala nu mu demee man je veux que juste savoir non am na yoo xam dama ci dugg nañ bàyyi loolu nañ bàyyi loolu man lu ma fa li naan yaa ko fa am lu ma fa am rek maa ko fa am waaw mais nag sawaay dal na leen de kan ci sawaay Pawlish Mbaye nee na géwél yi dañoo bëgg jigéen te yow mii wax dëgg chroniqueur nga ñàkkul loo ci wax mu wax ji joo xam ne Pakaay Mbaye sax génn def ci sorti mel na sorti bi gis nga ko waaw mais góor bu am jom nangoo liggéey da ngay mais est-ce que loolu cëru lis la nag question est-ce que loolu cëru lis la lan ci Pawlish waaw loolu cëram la Pawlish dafa commencé dof man xam naa loolu man Ndakaaru xam naa ne Pawlish dafa commencé dof moom wéru Pawlish commencé na dof Pawlish xel mi dem na Pawlish banque nag bu di ñu toll dafa banque dafa yorul dërëm bu Pawlish wérul xaalis rek day commencé dof dégg naa otoom ay jinax fay doxantu non waxuma la jinax sax waaye Pawlish otoom boo concurrent yi sax dañuy nekk ci biir otoom donc Pawlish
bu waxee loolu peut-être man dama naan góor bu amee jom bëgg jigéen ndax jigéen tey ku leen yor di nga leen dundal di nga leen sañseel bu ñu feebaree nga faj yaa jël seen charge kon Pawlish wax boobu mu wax bon rafet na rafetul dëgg la dëgg mais dafa am dëgg yoo xam ni doo ko andi brusquement quoi. voilà li mu wax mooy loolu parce que man mi di wax ak yow góor yàlla laa kenn gënu maa bëgg jigéen mais dama am jom dama am jom damay liggéey de gauche et droite donc ku bëgg jigéen nag am jom loolu moom xam naa ko ku bëgg jigéen am jom. mais guddi yi nii noo gisee réew mi démb gaa ñu ngi doon may ay visa xaw ma ñu gaa ñu ngi doon lijjanti ay kii ñu ngi doon def ay demande kii de Espagne. sama papa sànq la ma ko wax yëguma ko man ko man su ma yëgoon damay dem su ma demee dem nekk daalu Espagne. de foofu tool yi la de boo demee si tool yi rek. ma nekk daalu tool yi rek taal bi sëñ Saliou laa ragaluma tool ku dem Xelkom ànd ak Cheikh Amar ragaloo tool rawatina seen tool yooyu dama ragal tool. mais noo gisee loolu initiative boobu ñu bari ñu nee nañ bokkul woon ci projet bi. waaw mais gis nga réew dina toll foo xam ni bu fa tolloo ah. am baa ñàkk la ñu war a def rek la ñuy def. am baa ñàkk. la ñu war a def rek la ñuy def peut-être lii moom la ñu war a def ñu def ko foofu laay yem ci état. kenn du ma jël keroog maa ngi dégg nga am loo wax. wax ji nag jot naa kaa dégg quoi jot na maa dugg. muy lan te am na ñu ma ci posé ay questions. muy lan am na ñoo xam ne laaj nañ ma ci sax. ñu ne nga ne Ouzin Keita dañ ko bett Gambie ci benn hôtel mokkan. non dama ni attends lu leer laay wax. dama ni Ouzin. waaw dañ ko bett bi mu demee non néew ma dama ni Ouzin bi mu demee Gambie. dañ ko fekk ci hôtel. waaw mais du ma déglu. daa ñëwal. c'est que la man yéen li ngeen bëgg laa leen dul may ndax da ngeen di wax benn ba pare bëgg ko rectifier. li ma wax laay waxaat da nga may déglu rek ñëwal. Ouzin Keita ci boppam. dafa dem Gambie. ñu toog 24 heures. borom hôtel bi. patient yi. ñi demoon. Gambie bi ñëpp di fëgg néegu Ouzin bëgg a dajji buntu bi. Ouzin di nelaw 24 heures. ah pour man yow da nga ne Ouzin am na ku mu nekkaloon ci biir néeg. bon peut-être. seen wax la de. non waaw ki mu nekkaloon ci biir néeg bi lañ bëgg a xam. kala exactement non mais daa tamit xam nga dañuy waxtaan. waaw dañuy waxtaan quoi. waaw te réew mi toll na foofu. te Ouzin tamit toll na noonu. ñun bëgg nañu xam kan la nekkaloon ci biir néeg bi. waaw mais peut-être ay xarit ngeen yéen ñaar. waaw mais peut-être copinam la nekkaloon ci biir néeg bi. copinam. waaw wala mu jël ay garab di nelaw. copine wala mu jël ay garab di nelaw. mais def na 24 heures yoo xam ne daal dem nañ ba bëgg a dajji buntu bi. waaw hôtel bi yëpp jaxasoo ñëpp ne Ouzin dee na. man lii moom daalu Ndakaaru moom information yu leer laa ci am. clap fin nga tàggatoo nuyu diaspora beeg laalal ma ñi ci prison bi ndax ñu ngi lay bëggee. maa ngi nuyu ñi nekk 100 mètres. maa ngi nuyu ñi nekk Camp Pénal. maa ngi nuyu ñi nekk Dantec. maa ngi ñuy ñi nga xamante ni ñoom ñëpp a nekk ci hôpital yi yàlla leen yàlla may. ñu wér ak jàmm. ñi nekk ci prison yi maa leen di ñaanal ñu génn fi ñu nekkoon. ñu génn fi ñu nekk. di nuyu Sénégal. di nuyu réew mi. ñëpp. daal bëgg ma Madiana Lunette. maag Yves keroog dañoo may kenn ku ne verre Madiana Lunette say verre dina ñëw. Madiana Lunette non c'est que déjà man. bëggeel ma ko say Lunette dina ñëw. man place Pico bii nga ma imposé rek dem ba def ko partenaire déjà lii man waxuma ko nga bëgg ci tegaat keneen. Madiana Lunette mais kii il est osé il est osé bon. Madiana Lunette bëggeel ma ko. Madiana Lunette. Madiana Lunette. waaw. d'accord ndax lii moom moo koy joxe. ma xool xoolal. waaw. mais di dafa garaaw. Madiana Lunette d'accord Madiana Lunette maa ngi lay wax man dalu Ndakaaru peut-être dinaa fa jaar jël samay lunette quoi lii dafa rafet dafa naaj c'est très joli di nuyu Sénégal gépp di wax ni nag seddaay bi sàcc yi bari nañ non sàcc yaa ngi toj Sénégal instant bi kay dëgg ku teel a tëdd sa kër jëndal jaasi fanaanoo ko wala pompe à gaz ñu yor fetal nañ ko chargé sàcc yaa ngi wër ci biir kër yi diggante Ouest Foire Nord Foire Guédiawaye Pikine Yëmbal sàcc yëpp jóg nañ ñëpp jóg nañ maa ngi nuyu Sénégal di leen jox dig daje ci kàttanu yàlla ak mbaaxam jaajëf merci